ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara mbokk yi ñi ngi am mbégte kontaan ci ñi ñuy suivre ci li Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal lamb avant pendant et après ku ne xam na ni foofee lañ jógee ci Iba Mar Diop ak Sam Production mu doxoon ci diggante Jacob Baldé ak ki nga xam te mooy Papa Boy Djiné gis nga nag lamb ji ni mu demee ak li ci xew lépp te nag ñu ngi topp ki nga xam te mooy Jacob fii ci këram mu wax ñu li nga xam ne combat bi naka la ko préparé ak combat bi ni mu jeexee dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Jacob maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw maa ngi lay fay. si loo nekk di siyaar ñëpp di wax ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant si di ñaari waajur waaw gërëm sama papa yi nekk fii kër gi lu ko dalee sama papa Zil Ama Paate Demba waaw ba si Aziz Diawo ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ziar baax a baax di leen gërëm di leen sant gis neen seen taxawaay ak sama xarit yu may àndal tamit maa leen sant bu baax a baax waa Pikine gis naa seen taxawaay waa Mariste yi tamit maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm di sant ñëpp Ngor Wakaam Yoof Tubaab Jalaaw Kayaar Barñi Bayaax waa Kayaar waa Giro waa Ndayaan waa Palmarin fukki pécc ak ñaar yëpp ba Ndar waaw ne leen wax gis naa ñaan yi yegg si na di wax waa Casamance waa Bignona waa Uñoog Añaak waa Kajaru gis naa ñaan yi yegg si na kontaan naa bu baax a baax macha allah. fi ñuy jege mooy sa diggante ak Papa Boy Djiné sa suwaa la wala lu la moteur proposé la. non xam nga dañoo defoon benn live boo xamante ni par Instagram Mbaye Toldo moo ko def ñoom tamit man tamit maa ngi koy nuyu au passage ndax su làmb ji taxawee grâce à moom la moo ko def bëgg na bëreeg man bëgg naa bëreeg moom man néew ma fi pour ay lii dama yenn sama saak di wër ci àll bi ku ma jox rek damay bëreeg yow soo bëggee bëreeg man rek man bëgg naa bëreeg yow. bi nga ko jëlee wàccaay bi naka la demee. waaw métti fekk naa la ci écurie bi mais yaa ngi woon ci laxatu yi di préparer combat bi. noonu rek lañuy def dañuy làqatu rek incha allah métti woon na trop waaw wàccaay gi métti woon na trop mais sant nañu yàlla bañ ci génnee alhamdulilah waaw di gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Thiam bu baax a baax gis nañ lu muy def ci jeunesse bi gis nañ lu muy def ci man tamit particulièrement man maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax Thierno Ndong Ba moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Rama Maki tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm waaw jàpp na si sama papa Aliou Lé Alpha Lé papa Cheikh Na Kayta Pierre Ndiaye su ma amee combat gars yi nelaw maa ngi leen di sant bu baax a baax di gërëm waa Pikine di leen sant bu baax di sant ñëpp di nuyu papa tamit di ko wax làmb la woon rek jeex na dañuy xool leneen waaw. ñu gis tey Pikine defaat en masse ñëwaat gungewaat la ba ci sa mag sa lépp muy Ama Baldé sonn ci combat bi ñu gis tey combat bi ni mu jeexee. waaw oto la ma jox foo jëm rek yóbbul mooy loolu ma xaj ko du bëree bëri loo xamante ni combat bi moo tax xaj ko waaw ñooy ànd lépp mooy loolu gisoo sax ba ma xawee yàgg ak papa dafa ñëw ba si man ne ma yaa ngi ñuy yablu de kii waroo def ak sax temps yooyu ne man ko maa ngi jégalu après ba ñëwee def lu ñu wax ñu gis am résultat waaw mais xam nga xel du mat da ngay ñëw làmb la ñu wax da ngay làmb daj làmb doo daj waaw. mais tey dañuy gis beneen Jacob bi nga xam te ne bii daaw ñu ko gis ci biir làmb lan la premier grand combat bi nga soog a bëre la wala bis moo toll wala lan la. loolu la noonu la ngeen gis. maanaam fugg bi ñëw bi nga doon dégaatee ci biir làmb. non man sama làmb nii laay def may yëngal ba arbitre bi sifflé damay yëngal waaw. waaw ni mu jeexee bett na loolu bettu la. ah bett na ma mooy waa ji mu duggee ci biir géew bi looloo ma si bett waaw. mais à part loolu moom sant yàlla bu baax mënoon nañu bàyyi moom ba si kanam tuuti mais di au passage tamit di baalu ak arbitre yi ndax comprendre nu ma woon. ñu ngi naan papa daa jàppoon si bande bi xëcc ko dóor sama loxo arbitre bi loolu la ma doon signalé ma xamu see am ak moom benn malentendu di ko jégalu bu baax a baax ndax comprendre ma règlement yi. mais tey fi ñuy taxaw mooy comme ni nga bëree consigne la wala lan la. nu ma doon bëree rek laay bëree arbitre bi ni prime wàcc samay tànk dox sa kaw defaatuma leneen loolu donc la yaakaar naa laa def waaw. mais tey sas bi diis na sa kaw xam nga ko wala xamoo ko. waaw chaque jour sas yi day diis. waaw ndax moom xam nga ndaw moom. su ma nee sas bi maanaam comme Pakola daf fiy génn ci kër gi génn fi avec la manière daan jël bu rëy yow nga am ci loo jóge woon ñu lay xaaral ci combat bi. waaw mais Pakola du waay
du ay rivalité yooyu doon ku nekk yàlla lu mu tudd sa jër rek da nga koy am waaw xoolaa sama rax la sama cousin la sama deret la waaw moom dañ koy ñaanal yokku tey Babacar soq bu ndaw équipe bi yëpp rek si ñun bokk nañ ren équipe bu ëpp victoire ren gi su ma neexee sax ne ñoo jël pee ndax ñëpp a génn ak victoire suñuy am ay défaite ay ñetti défaite la ñuy am ak yooyu waaw te ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax parce que dañoo suudeewul ñun ñëpp a yéenante jàmm gis nga tey amul koo gisul sama cumukaay ñëpp a ñëw mbëru Pikine yi tamit ñëpp a ñëw sama kër di leen nuyu au passage bu baax a baax a baax a baax commencé na si Eumeu Sène Boy Niang Sokh waaw ñoom Jadli ñoom Onde le Fou waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen ay Zoro ñu ngi leen sant di leen gërëm daal waaw ak Boy Moroon tamit gars yi daal gis naa seen taxawaay Pikine gi yëpp Karbala tamit ñu ngi koy ñaanal ndam ci combat bi mu jëm waaw gis Ama benn mayuloo benn temps ci làmb ji lan la mujjee wax ak yow ba nga dugg ci biir waaw xam nga li la war waaw da laa yónni wax yàqamte wuñu la fexeel ba jàpp ko rek mu jeex Papa ni mu bëree loo ci wax waaw tey taw féex tey rapiwul rapé wul c'est-à-dire comme nu mu doon ñëw di agressé nit ñi di daw ak dóoreeg yooyu noonu loo jàpp ni moo tax loolu amul tey xëy na dañ ko conseillé dañ ne ko toogal say tànk kii soo rapé dina daan ba doo ko yëg mais tey bi nga wëree Papa Ndomba ñu bëri di xaar nga daan ko ci jële mais nga sëgg ci dóor bi ba kooku fekk la ci biir géew bi kooku bi mu la fekkee ci biir géew automatiquement loo njëkk a sentir non xam nga déjà rek dañ ne comme waa CNG lu ñu wax soo wëree nit nomba soo ko dóoree 3 coups dañuy arrêté presque dóor naa ko ay 8 coups xaw ma 9 waa ji ba muy ñëw soo gisee dama gën a kepp Papa bañ mu rëcc. dafa mel tey dafa amoon loo indaale tey de bon xam nga rek yàlla baax na comme génn nañ ci jàmm moom ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ko nuyu au passage tamit waaw di ko wax comme lu ma ko waxoon rek maintenant combat bi lu ñu ket ba def si nañ ketaat loolu jënd xewer karité baxal naan. mais est-ce que nekkul gars yi tamit loolu sakab lañ koy diw après fan lañ ma koy diw waaw loxo bi xaw na doy loxo baa ngi nii nice mais tamit gars yi yàgg nga ci ardo ba gars yi jàpp ni combat bi ndax du kii boobu sama yaram a tàngoon xam nga sa yaram su tàngee moom deret bi day circuler nice sama loxo damul samay baaraam ak ngi may yëngal xëy na benn déchirure la rek mais ça va aller macha allah non le treize suñ ma joxee sax suñ ma boolee si tournoi bi ma wàcc bëri si waaw tournoi bi ñu teg 10 personnes yi suñ ma si boolee ma wàcc bëri si mais li gars yi di laajte mooy ndax arbitre yi biñ consulté woo xool dañoo yëkkati sa loxo jox la victoire wala qu'est-ce qu'il y a waaw fa lañ doon jëm de ndax lacrymogène yaakaar naa ñoo tas làmba ji moment bi fi nga toog ni Jacob lu mu jàpp moo gañe wala yow loolu jàpp yow man xaw ma de xanaa da ngeen bëgg ma rey Papa waaye tamit maa ngi jégalu sax gars yi ndax am na loo xamante ni sax matu la wax waaw comme bëri nañ si jàmm ñëpp ñibbi si waat nañ si jàmm rek alhamdulilah. mais Jacob ci lan la jógee ci victoire la jógee wala ci lan la jógee yow ci waa léegi man ci lan laa jógee non yow laa koy laaj yow mi da nekkoon ci biir géew bi du bëri ndax fu ñu toll yow ñëw nga mais xam man fu ñu toll man ba léegi dama jaxasoo qu'est-ce que xaw ma qu'est-ce que lan moo la fi indi moo tax ma ñëw pour leerlu pour nga leeral ma léegi lan laa wax ku wër dit doo ba rek soo ko dëree 3 coups day arrêté làmb ji dañuy gis arbitre arrêté wul mais ci géew bi moo arrêté làmb ji waaw peut-être arbitre yi dañ door xaar lu gën a leer rek ndax ku dugg ci géew bi su dugguloo ci géew bi dama koy dóor ba mu léegi yow looy xaar ci arbitre bi waaw ñoom xam ne lu leen war ndax yaakaar naa ni moom gëmmal jarut wax gumba mu ngi noonu nag léegi foo jëm ah man maa ngi nii rek waaw taalibe sëñ Abdoulaye la waaw di gërëm sëñ Baara bu sëñ Afia ñu koy sant bu baax a baax a baax waaw sëñ Abdou Karim ñaana sëñ Muntaxa yàlla yokk ay leeram gëj noo tas si barkeem yàlla bàyyi ko fi waaw ci barke Cheikh Ahmadou Baba waaw fan nga jëm ku nekk sa kanam man xale laa de man moom nekkuma fi di taamu kenn mais Jacob ñàkkul ni bu tëddee nelaw am na ku nekk ci xelam bëgg a bëreel ah waaw yow sant yàlla rek man waaw ñëpp a nekk ñëpp a ngi sama xel comme kan ak kan ñëpp la dégeer laa soxla dal liñ góor gi ah dal liñ góor gi nga soxla waaw comme moom dafay nekk bëriwul deful dara mais kooku Ama soxla ko mënugul nekk yow nga soxla ko waaw man yow saay moo ci wax ay yooyu de ak yii di man daal moom laa soxla si la de guerre ba tax ko jug ni si yéen ni di jox mu la de guerre daa mënul dara rek mënul dara rasu rek la mën te man moom mooy bëri koy rasu moom xewar ak lépp la lay toogal dégg na moom jarul sax ma ko yónnee kon
bu ñu ko joxoon avance nga lekk. dama ko lekk dama siy nelaw. mais nag bu ñu waxee logique làmb rek booleeguloo ak Lac de Guiers 2 mais à part loolu say moroom. comme su ma nee mag la dëgër dama ne ah mag la dëgër comme kii am na ku dugg bi yàqu ko. problème na am nan la dëgër jël ama ñu xool bu raw waaye yow saa yi mooy loolu. non réellement wax ma say morom ñoo jàpp ne ñoom nga war a bëral ci làmb. samay morom xam nga leen di. comme kan ak kan. ñëpp samay morom fii presque ma xool jigéen yi ñu génn weer yi ñu génn samay morom rek a bëre waaw. kon nag ku ci ñu war a kon baax na. bàyyi ma kenn. bëgg naa ci yow. waaye kontaan de. waaw di gërëm bébé Sey tamit. Baye Fall bi waaw. doomu mees Ousmane Sey jàpp na si bu baax a baax a baax. boobu dañ koy jaarale tawfeex sama xarit yi tamit. aw ma ci waaw aw ma ci ñoom sago daal maa ngi leen di sant. di leen gërëm. di leen ñaanal jàmm daal. waaw waaw Marie Sey tamit même chose ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu wér-wér jaajëf. Zaka fan la jëm. Sokab ku ñu jox la ñu jël. comme kan ak kan. non ku ñu jox la ñu waaw jël. mais yow xam nga ay adversaire am ci biir làmb ndax yow yaa ngi dund làmb kan la war a bëreel. kan la war a bëre. non ku ñu jox ñu jël. ah ñu koy dund temps ku ñu bu ñu jox joxee 5 tonnes nag. na ñëw. ah waxal ak man nante maa rek kan la war a bëreel. waaye ku ñëw ñu faxas jàll kay. léegi day dugg passé wala day dugg géejawaay. fu ñu dugg ñu faxas ko jàll. fu ñëw rek ngeen jàll. waaw. bëgg naa ci yow. dëgg naa si yow fay naa. ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara